bismillah barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu noo ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu ak ñaan suñu borom boole ñu déggal di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg loo tànd ak wér ñu fas yéene dikkaat yéen ci seen naafila bés bi guddi ñaar fukkeel gi ak ñett ku ca julli ñeenti raaka bu ci na nga tarja Faatiha benn yoon isaa jaa nasrullahi juróomi yoon qul huwallahu juróomi yoon guddi ñaar fukkeel gi ak ñett ku ca julli ñeenti raaka bu ci na nga tarja Faatiha benn yoon isaa jaa nasrullahi juróomi yoon qul huwallahu juróomi yoon ku ko def dees na ko jéggal bàkkaaram yëpp te dees na digal ñaari malaaka ñuy far ay ñaawteefam di ko bindal ay yiw ba bis bay dellu si ca at ma ca tegu te bu faatoo ci diggante bi dees na ko bindal tuyaabay ku dee ci jihaat te dana dekkiwaale ak leer te buy jéggi siraat ñu ak min lax lay gaawe ñaan nañ yàlla nangu leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf خير